mbokk mi nee na dafa am ku ne ko imaamu Malik dafa taalif téere bu tudd Muwatta. ca téere boobee nee na imaamu Malik ci boppam da caa bind ne moom da daan xabdu mooy booy julli aj sa loxo sab dënn. muy laaj nag ba xam daal ay firnde lay laaj am ay firnde bëggoon daal ñu indil ko ci ay firnde. waaw wax dëgg xaw naa doy waar yaakaar naa ki wax nga war a laaj firnde sëriñ bi yaakaar naa ki wax ki ne la nangam kooku nga war a laaj nag waaye dew jox ma ay firnde waaye nag wax dëgg bul ñëw ci ñun waxuñu néewuñ imam Malik dafa bind ca Muwatta ne daana xabdu ba ñuy laaj firnde ñun amuñu ay firnde ndax waxuñu ko. kon nag da ngaa juutal mbir mi da ngaa war a dem ci ki wax nga ne ko yow mi wax ne imam Malik dafa bind ci Muwatta ne da daan xabdu waaw léegi wan ma ko ma xool waaw kay kooku nga koy laaj waaye ñun nag bu ñu wax ñu indi lu ñu ci ay firnde ndax ñun waxuñu waxaanunu. ba ca tege mooy ndax imam Malik dafa taalif téere bu tudd Muwatta loolu moom amul werante dafa taalif téere bu tudd Muwatta ndax da caa wax loola loolu mënta nekk sax mënu ko caa wax ndax imam Malik Muwatta waxu ci ay waxi boppam ay xadis dong la ca dajale. waaw kon nag beneen baa ngi noonu imam Malik Muwatta amul ay waxi boppam maanaam amul dara lu mu cay wax moom naan lii samay wax laak lii déedéet moo tax daal lenn moo ci nekk dafa dajale ay xadis rek ay xadis daal yonante bi nee na nangam jëlee nañ ci diw kooku nee na yonante bi nee na loolu dong la ca dajale ba téere bi ni mu jeexee kon waxu ci waxi boppam bay wax naan dama daan xabdoog dama daan def nangam. mooy ñaareel bi ñetteel bi nag sëriñ bi bul sonn ci ay xabdoog saddulu waaw da nga koy sonn ne ca di ca xuloo ka def nangam di ki loolu amul njariñ li wóor mooy ñi nga xam ne dañoo xabdu la ñu gëm te nekk ay borom xam-xam yu wér borom xam yu mag ya nee ñu boo ca def baax na boo xabdoo baax na boo sadduloo baax na. ñi nga xam ne ay borom xam-xam yu mag la ñu nga xam ne dañuy saddulu muy wàcc seeni loxo ba tey ñoom it d'accord nañ ci xabdu kon nag nekk di sonn naan kee wahabi yoon na la kee day def nangam ñee dañuy aj seen nangam lii baaxut loolu da ngay sonn. yonent bi dana min husni islaami mar'i tarkuhu ma la yaani bokk na ci liy rafetal sa diine mooy xolal lu sell nga di ko def te yam ca nag waaye boo bëggee nag di xuloo diw lii la daa def man lii daa jàng yooyu ay débat la yoo xam ne ña ca nekk dañuy noonoo di xastante lu ne te loolu baaxut. kon daal li fiqhu Malik mazhabu imam Malik li ñu jàngale moo di booy julli dañoo sopp nga wàcce say loxo léegi nag boo ko xasee ba def nag jeex nag ka ñëw di la wax nangam te yow nga jàng ko loolu moom jërutul di bàyyi xel su ko defee moom mii xabdu tamit nga nangul ko jàpp na lim def ci diine la bokk ku nekk ñaanal sa morom yàlla nangul la waaye rek di lijjanti lii nangam kee nee na nangam di ci sonn dama cee bëgg ay firnde dama cee bëgg nangam da ngay sonal sa bopp amul benn njariñ kon nag jàppal li nga jàpp ndekam wóor na ne wér na moom mu jàpp la mu jàpp te teg ko fu wér ngeen nekk ñaari jullit ku nekk def la ko doy wallahu a'lam waaye ku nekk bëgg a xëcc sa morom nag bi mooy nangam bi sunna bi nangam loolu da ngay gën a sonal sa bopp rek ndax borom xam-xam yu mag yi kenn ëpp leen xam-xam ñee dañ daan xabdu ñii di wàcc seen loxo ñu ànd di julli nekk seen jàkk amuñ benn jafe-jafe. mbokk mi laaj bismillahi rahmaani rahim ci ak julli bismillahi rahmaani rahim bu dee julli farata la ci yoonu Malik julli farata moom doo ko ci wax moo xam fatiha jala moo xam saaro moo xam aaya ngay jàng doo ko ci wax dara bu dee fatiha alhamdu ngay tàmbalee booy jàng saarit da ngay jekki-jekki ne qul huwa allahu booy jàng ayat da ngay jekki ne allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum mu jeex. bu dee ci nag yeneen mazahib yi ak yeneen borom xam-xam yi nangu nañ ko insha allah nangu nañ bismillahi rahmaani rahim moo xam ca fatiha ja am na ñu ne da nga koy nëbbu da nga koy wax ndànk am na ñu ne mën nga koo wax ca kaw mën nga koo wax ca kaw waaw ñoom nangu nañ ko. Sëñ Tuubaa ne wa karihu xawqalatan wa basmala fi lfardi la fi nafli misla asbala dañ koo sib nag bu dee ci yoonu Malik nga ne boo ko waxoon it def nga luñ taamuur rek ci yoonu Malik waaye du tee mu baax waaw moo tax loo ca def baax na boo gisee ñeneen di ko def it bay ba nga bàyyi noonu rek ok bay ba nga bàyyi noonu. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne menn mbokk ngi nii moo xam ne bu ñëwee ca jàkka ja ci waxtu suba day njëkk a julli ñaari rakk sëlmal daal di julliwaat ñaari rakk sëlmal doo ko julli faratee suba ji. mbokk mii di laaj nag nee na doon na ko jéem a laabire na ko de bu fajar xasee ba jot genn naafila lañ la may muy ñaari rakkee fajar waaye nee na téewul nag mbokk mi ba léegi moom loolu lay def mooy laaj ndax loolu des koo jàngale ci diina ji nga ne nit mën naa ñëw bu duggee ci jàkka ji def ñeenti rakka dooga julli faratee suba waaw loolu mën naa nekk donte lañ gën a taamu bu dee ci yoonu Maalik mooy boo duggee rek jullil ñaari rakka yéene mu nekk ñaari rakka yi fajar mu yóbbaale ñaari rakka yi nga xam ne moom la ñu tudde nuyoo jàkka ji su ko defee boo noppee julli farata yi suba mu jeex waaye teewul nag nangu nañu
nangu nañu nga daal di julli ñaari rakka nga xam ne la nga yéene ci ñaari rakka yooyu mooy tahiyatul masjid nuyu jàkka ji boo noppee ne doo ko jug julli ñaari rakka yoo xam ne ñaari rakka fajar la ña koy def bu fekkee ku xam la loolu la cay jublu waaw loolu nangu nañ ko doonte nag julli yenn benn ñaari rakka rek yéene ca ñaari mooy li gën a siiw ci yoonu Maalik waaye daal bu fekkee ne moom ku jàng la nga xam ne xam na la muy def ñaari rakka yam njëkk julli nuyu jàkka ji la ci jublu bu defaatee yeneen ñaari rakka jublu ci ñaari rakkay fajar loolu ba tey baax na wallahu a'lam